mbedd yaa ngi nii depuis nawet ba léegi kuy jàll da ngay jéggi neer yi dañuy daanu ci xeer yi jànq ji di fi daanu di am gaañu suñu doom yi microbe bi ci biir ndox meeg yëpp parce que tiwo la nag mi ngi fële ci côté buntu kër Baye Abdou Diagne. fii daal ndox mi xoolal affaire bi fii leen amee pax mi li fi nekk pax mi ëpp na 4 mètres suuf. fii ñu ne napp la du napp ab coow moo bënn fii depuis 2 mois ba tey du napp ba nii may waxee yow kër Baye Lamp Fall gii kër gi bu paree da ngeen fi dugg ngeen xool kër gi daa fees dell ak ndox chaque jour machine laay monté mu jël ndox mi ba ndox mi jeex. tuyau central moo fi bënn am na 1 mois 25 jours ndox mi ni lay mel koñ ñëpp a feebar xale yu ndaw yeeg mag ñeeg ñëpp a feebar yooyu bëri fi trop. at jot rek yuuxu nañ fa ngir wut wàllu ñun waa Daaru Xudoos ngir ñu dimbale ñu ci suñ mbedd yi ni mel ndax sonn nañ trop. حمدا لربنا القريب الغافر ذنب المجيب لكل تائب المنيب بوجل وندم حمدا لربنا القريب الغافر ذنب المجيب لكل تائب المنيب بوجل وندم حمدا ربنا الغريب الغافر ذنب المجيب لكل تائب المنيب لوجل وندم مساليا على الحبيب منقذنا من الغيوب وآله ذوي الخلق وسابها للكرم salaamaaleykum mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di gisal ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mountakha ibnu Seydil Basir ñu fi toogal toogaayu maamam bu sell bi di ñaan suñu borom guddal fanam wéral ay cëram barke Cheikhina Amadou Khadim bu ngeen gisee murid yi tey jii nag mooy Miftaahu Anwar wa Sahada ak Maawu Rahmati tey jii ñoo teew fii ci Daaru Xudoos ci fit bi nga xamante ne mooy tiwo bi nga xamante ne moo am ayib fii ci Daaru Xudoos nga xam ne ayib ji li ko gën a metti mooy dafa tombeek foo xamante ne point bala foo xamante ne day taa bu tawee day taa mu taa am ay napp metti lool nga xamante ne ci suba ba léegi nag murit yi ñu ngi fi delluwuñu ginnaaw ci suba ba léegi ñu ngi fi ànd ko ak Maawu Rahmati ànd ak daayira plombier bi nga xamante ne moo ne ci biir Touba ci njiitul Serigne Abdoulaye Diagne ak Serigne Mor Thiam ñu àndandoo nag mbooloo mi yëpp mobilisé leen tey ji ñëw fii ci àllarba jooju ñu daan defal Serigne Touba Cheikh Al Khadim ci tool di barkeeloo woon ko ci àllarba ji mag ñi daan def di ci liggéeyal jumaa ji
ci lañ barkeeloon àllarba ji ba tax àllarba bu jotee ñu bàyyi li ñu doon def lépp dugg ci biir dëkk bi di réparer fit yi nga xamante ne moo ne ci mbedd yi Touba yi tey seen tey jii nag ñëwoon ci benn fit boo xamante ne mooy Daaru Xudoos fii mbedd bi nga xam ne moo jóge station bi jëm kër Xaadim Gueye jàngkat wetu buntu kër Abdou Diagne mi nga xamante ne mooy président Maaw Rahmat mooy président Miftaahu Anwar wa Sahada ci njiitam ak Serigne Mor Thiam nu ànd ko nag ak waa kuréelu Maaw Rahmati bépp Serigne bi ñëw na fi sànq la fi jógee di sant bu baax am ci yëg-yëg loolu moom it nu ànd ko kuréelu Maaw Rahmati yëpp nag ñu bal li ñu doon def lépp ànd ko ak ñun ci suba ba léegi ñu ngi fi Serigne Ousmane Dieng mi ngi nii danañ ko jox kàddu gi kon mu waxtaan ci turu Maaw Rahmati ak ñu ko kii sëñ Ousmane bisimilah sëñ Ousmane. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp di nuyu assistance bépp au nom de Maaw Rahmati au nom du président de Maaw Rahmati ak toute l' équipe de Maaw Rahmati di gën a santaat bu baax fuite bi ñëw nañ fi ñaari yoon yoo xam ne dañoo ñëwoon di ko defar si avec l' équipe de Maaw Rahmati bi ñu gisee ne bon ñu am benn ñu néew si doole lool keroog bi ñu wàccee ma daal ne pourquoi pas kon ñu solliciter daayira bi parce que ñun ñëpp ay plombier lañ de nature loolu mooy sunu profession comme ñoom ñoo bokk métier bi kon loolu war nañoo mën a ànd liggéeyal ngir ci dem Cheikh Al Khadim jàpp nañ ko àllarba bii weesu malheureusement mu am gàllankoor bii tamit mu ñëw machine bi ñu soxla woon mooy moom mais heureusement que avec l' effort de la mairie de Touba sous l'égide de El Hadj Ndiaye si le tractopelle bii ñëwee kon nag loolu ñoo ngi siy santaat bu baax a baax te ñun daal ñoo ngi santaat bu baax l' association des plombiers surtout le daayira des plombiers dara parce que te ki la jox temps jox dooleem mënoo koo fay si dara kon nag ñoo ngi sant mu mën a àgg te loolu daal moom moo fi desagul te santaat daal ñun lii ñuy liggéey bi Sëñ Tuubaa la kon nag liggéey bi amul si luñ si damoo amul luñ si wax ñun daal Sëñ Tuubaa liñ si gis tey ak ëllëg moom moo fi nekk te yàlla nañu jariñ daal te lii ñu fi liggéey daal yàlla bu mu doon nax saay daal ñu ngi santaat baax si jërë ngeen jëf sant nañ baax. waaw kon dañuy jox kàddu gi vice président muy Serigne Mor Thiam mu sànni ci ay kaddu yoo xamante ne da koy soññee mbooloo mi waaye da koy leerale mbooloo mi dynamique bi ñu am ak passion bi pas-pas bi ñu am ba ñëw fii kon Serigne Mor ñu jox la kaddu gi fet li xale yi nga xamante ne am nañ dynamique bi ñëw ci suba ba léegi kenn toogu ñëpp ngi ci xalaat boo xamante ne ñu ngi ci nga doon leen a sant doon leen a ñaanal Serigne Mor Thiam bisimilah. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi ngeen teew fii tey ci jataay bi nag kenn ku nekk gis na ko fii ci Daaru Xudoos nga xam ni ab central la bu amoon problème mel ni que benn taux 110 la ak ab 160 te yàlla dogal fi mu tombé mu dee am na ko sëñ Mbàkke Seck waxee rek ci buntu kër suñu jëwriñ si Abdoulaye Diagne ànd koog suñu mbokki Maaw Rahmati yi nag ñi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk ndoxum Tuubaa mi depuis si jamonoy Serigne Saliou ba léegi daayira bi tam yàlla daa dogal Serigne Saliou moo ko sàkkoon tudde woon ko daayira Miftaahu Anwar wa Sahada tur wi 1997 la woon waaye léegi yaakaar naa ne léegi mu daan am ay fan daayira bi nag ay taalibe rek ko saq nekk ci dëkk bi ndax sëriñ dëkk Serigne Touba bi moom ku fi nekk sëriñ bi nga fi nekkal taalibe bu waaye mën a nekk te taalibe rek sëriñ bi nga fi nekk rawatina nag ku nekk biir Touba li nga xamante ni Serigne Saliou sos na daayira boobu daan génn ci mbedd yi Touba yi gis ndox yi di walangaan lool ca la waxoon ne dama bëgg ngeen jàppale ma ci ndox mi ndax yàqu gi métti na daa di woon si Abdou Diagne mi nga xam mooy jëwriñ bi boobu jamono Baye Mourou Gueye moo ñëwoon boobu ba léegi nag ndigalul Serigne Saliou loolu ci lañ fas yéene di wëy ba bi nga xamante ni daayira bi yaatu na yaatuwaay goo xamante ni fasanti ko na lool ci ay gox yu bëree bëri ci lañ ko xool daal di koy def juróom benn section mel ni Daaru Xudoos gi ñu teew ak Daaru Minam ak Ndaamaatu ak Daaru Marnaan ak Gédé léegi section yooyu kenn ku nekk balaa ngaa wardaloo ak àllarba bu ne yaa ngi mbooloo ma sës yow ngeen ànd gox ba ngeen jëm lu fa yàqu rek ñu ànd koog suñu mbokki Maaw Rahmati yi ñoom tamit ñu am ci taxawaay bu rafet ndax wax dëgg yàlla suñ bëgg na liggéey te ñoom yaatu lu ñu ci tam du sotti liggéey bu du sotti waaye lépp lu ñoo xam ne rek sëriñ benn boole te lépp sëriñ bee ko moom
ba tax na biñ ñëwee ànd ak ñoom liggéey bi tam ñu yaatal na ci ñu di ay taalibe amuñu lu dul sëñ bi ba yàlla dogal na bu ñu xëyee di liggéey lépp loo xamante ni si soxla nañ ko ci matériel lourd rek ñoom fu ñu ko mën a lijjanti dañ ko lijjanti yet na ko dee ñu ànd ak ñoom liggéey boobu liggéey ko liggéey bu mucc ayib ñu dinañ ci sant bu baax seen taxawaay ndax wax dëgg yàlla tubaab ko ne xam na ni ñuy doxee baatu sëñ bee fi nekk sëñ bi dénk rek lu mu mën a doon yow la ko dénk yaa say loxo la nekk kon nag ñoom dañ leen ci sant ci yaatal gën ñu ci yaatal ndax buñ bëgg na liggéey sëñ bi te yaatul luñ ñu ket du sut ndax lu mel ne ndox dafa sensible kon ñi nga xam ñoom ñi nga xam ne sëñ bi dénk na leen ko ñu dugal na ci kon dañ leen ci sant bu baax a baax a baax ndax bu leen neexal ni leen ndox mi kat yoonu plume yi niwuñu ñoom nañ jëm ci seen i bâtiment waaw bu ko defee booba ñu ne ñoom mën nañ jëm ci seen i bâtiment bu ndox mi amee problème buñ ko mënee defar buñ ko mënul defar ñu woote ca kaw lu mel ne hydraulique Diourbel nga fi Louga nga fi ñu ànd ak ñoom liggéey boobu waaye defuñu ko nga xam ne ñii ci dëkk bi nekkal fi sëriñ bi liñ leen di def loo mën nañ ko ne ànd ak ñoom liggéey boobu kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax di ñaanal suñu kilifa rek sëñ Abdoulaye Diagne sa borom yàggal ko fi te wéral ko ndax moom tamit pas-pasam rek moo ko ci bàyyi ndax mag la waaye nag am yéene ak pas-pas rek moo ko ci bàyyi kon nag ndaw yi nga xamante ni itam ñoo nekk ci liggéey dëkk bi ànd ak ñun liggéey bi te suñ leen ne jóg leen rek ñun jàppoon ñu bàyyi ko loolu xam nañ ne suñu jëmmi bopp yi taxut sëriñ bi rek lañ ci gis ndax sëriñ bee leen ñor kon bu sëriñ bi taxee ñu bàyyi seen i yitte kenn tëlutul sa sànc ji bi leen wooy rek kenn ku ne da ngaa dëgg si yitte ñëw di jaayante kenn ku ne xam ne ni chef de sànc bu ne da nga daan dem toog say gone di liggéey nga di leen surveiller waaye chef de sànc bu ñëwee bu dugg ci pax yor peelam di gas di sonn xam ne ni sëriñ bi rek a mën loolu kon na nga leen di jaajëfal bu baax di ñaan yàlla mi nga xamante ni si mooy borom lépp mën sa borom defal ak wér te sàmm leen sàmm njaboot bi dafa leen sutura su bari te baawaan ndax nit boo koy wooy ne kay ci sëñ bi mu boole liggéey ak dindi ay sam ndox ak ñaqam lépp mu du ko def di boole di la ca sant loolu moom tawfeex dong la kon noo ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp di ñaan sa borom defal ñëpp jàmm di jaay na bi Moustapha ñu ngi leen sant sëñ Ousmane nga doon ñu sant sëñ Abdou Khadre xam ko ni ko daal ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax fas yéene nag fu mu woo rek ñu ngi ànd ak moom liggéey bi nga xam ne ni sëriñ bi rek a ko ñor kon nañ ko jaajëfal bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ci turu daayira bi turu section yi bi ñu jógee Daaru Minam ak suñu kilifa yu teew si Mor Thiam ak si Ousmane ak si Mamadou Lamine Dioum xam dafa am gàllankoor tey moo tee mu ñëw di leen sant di gërëm rek di sant rek ndax lii lu am solo la ndax bi lii amee àll bu jot dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ñun suñu dund ak suñu dee lépp dañ ko jox Sëñ Tuubaa ndax ci la ñuy xëy ci la ñuy gont ndax àll bay Sëñ Tuubaa yi ma ngi daan def ñun moom lañ jël àll ba ji di ko liggéeyal sëriñ bi lii amee ñi ngi sant nag waa ma war a mate bu baax a baax ci Sëñ Abdou Khadre ci liggéey bi mu yor nii ak yaatal gi mu def ndax yaatal rek moo am solo ak di sant Baye Abdou Diagne mi nga xam ne moo ñu def section yëpp ba pare ak yaatal gi mu def ak oyof gi ak Sëñ Mor Thiam mi topp ci moom ak yéen cadre bi nga xam ne yéen suñu kilifa di xam ni biñ ñu waxee tey fii bi ñu ko annoncé yàlla dogal na waaj nañ keroog tey ñu ñëwaat fi tey biñ ñëweet nag suñu borom xam na ni bi xale yi ñëwee da ngay xool xale yi ñu toog ba léegi kenn añagul Sëñ Tuubaa rek ko jawal ku leen ko bon xeeloo ku lu Sëñ Tuubaa moom leneen lay doon seen dund seen lépp dañ ko jox Sëñ Tuubaa ndax tey fii bi bu ñu doon fanaan fii nii lañ koy defee nii lañ koy defee ndax suñu kilifa yi ak suñu kilifa yi ak suñu mag ñi noonu la ñuy jàngal man moom sama xol dafa sedd damaa kontaan trop ndax xale bi gën a ndaw dafa mel ne xol bi daa gën a sedd bi mu demee lu mu demee ba xiif bi gën a sonal da nga gën a encouragé ndax sëñ bi rek ku ñu bëtal kon yàlla nga am ngërëmu sëñ bi man daal leen rek laay ñaan ci mairie Touba loolu moom lu may lancé moom appel bu may lancé la muy mairie Touba ak liggéey bu ñëw Touba nañ fàttali ko ndaw yi nag liggéey yi fii ñëw dañ xam ne lépp ñu am na fi Touba ñun lu nit ñi mën nag mën nañ ko te suñu dërëm fi lañ dundee fi la ñuy dee fi la ñuy joxee dépasse kon lu ñëw rek war nañ cee ban teg suñu loxo jàppalañ ci ngir sëñ Touba loolu nag appel bu may lancé la pour ñëpp bu mairie Touba buy gouvernement bi mu ñëpp ak képp koo xam da ngaa yor liggéey booy liggéey gëstul ndaw Touba yi ndax lu ñu amee ci Touba lañ koy def jërë ngeen jëf waa daayira Miftahul Mawlana Sada ak waa Maaw Rahmati ñu ngi leen siyaare bu baax di leen def seen wàccuwaay ginnaaw bu ñu ñëwee Sëñ Muntaxa ba noppi nag lañ ci def ñi leen ci def ñëpp ñu leen di siyaare bu baax di leen def seen wàccuwaay di jaajëfal képp ku fi teew rek ñu ngi ñaan ci yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa yàlla faj Sëñ Tuubaa faj say aajo saa yi ren wa baatina ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy li am solo
dara amu fi njëriñ lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa ñi fi raw ñëpp liggéeyal sëñ Tuubaa tax ñu raw waaw ñi fi am dara it liggéeyal sëñ Tuubaa tax ñu am dara kon nañ fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa ndax loolu mooy li am njëriñ moo am njëriñ fii ñu nekk nii muy àdduna ndax la ñuy yóbbu yomal xëyaam fii ci àdduna lañ koy liggéeyee kon nañ ko jëf rek ndax jëf rek mooy li wér bari maam si Adama Fall rek jëf rek moo am njëriñ kon nañ jëf fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa bu ñu wootee liggéeyal sëñ Tuubaa nag ñu woote ne section yëpp nañ daje fii ci Darou Khoudoss képp ku ko dégg sama kàddu rek da ngaa war na ñëw yéen waa section Ndamatou daa mel ne néew ngeen fi lool daa mel ne ay juróomi nit laa fi gis wala ñeenti nit te mën nañ ay 45 personnes kon buñ comme ni ñuy def àllarbay sëñ Tuubaa ji bu ñuy liggéey sëñ Tuubaa rek noonu gën a war a bu ñu wootee daayira bi nit ñëpp dañoo war a bàyyi li ñu jàpp ñu ñëw di liggéey di jëmi sëñ Tuubaa nga xam ne li ngeen di am fii si liggéey sëñ Tuubaa bi moo ëpp li ngeen di dàq di ko am feneen ndax li ngay amee fii moo ëpp doole li ngay amee feneen fu mu mën doon kon liggéey sëñ Tuubaa mooy li am njëriñ maa ngi siyaare ñëpp di balaax ñëpp di jaajëfal ñëpp waaw jërëjëf sëñ As moom kooku mooy président section Ndamatou kon sëñ As ñu ngi lay sant bu baax di gërëm tubaarkàlla lii moo doon àllarba sëñ Tuubaa yi murit sëñ Tuubaa yi doon defaat fii ci Touba ci kaddu ci njiitul Maaw Rahmati ànd ko daayira plombier bi tey jii ñuy def daan fit bu am doole boo xamante ne ñaari fit 110 ak 160 boo xamante ne ñu ngi doon def fii Tawfekh